Alhamdulillahi Rabbil Alamin hamdan kasiran alhamdulillahi ahta zakirina wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi sant Yàlla mi nga xamne mom moy borom bi ndefi cant go xamne amna commencement mais amul fu mu yam. Yàlla mi nga xamne mom moy sant mom mo jox ñeel ñi nga xamne ñoy tuddukati borom bi ñuy julli di selmal ci sangu-sangi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak wa këram mboole seen ñu ñëwoon di fàttalenteeg yéen ci li nga xamne mom moy tudd borom bi. Yàlla bu subhanahu wa taala wax ne الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. loolu Yàlla ko wax ci sourate Ali Imran mu ne ñi gaa ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla bu ñu taxawee dañuy tudd Yàlla waaye bu ñu toogee dañuy tudd Yàlla waaye bu ñu tëddee sax dañuy tudd Yàlla waaye yamuñu ci tudd Yàlla googu dañuy daal di xalaat ci bindu asamaan si ak suuf si di wax daan Yàlla de yow bindoo lii ci neen kon waaye Yàlla ñu ngi lay ñaan nga fegal ñu li nga xam ne moom mooy safara. kon jullit bi war naa nekk koo xam ne day tudd borom bi ci fu mu toll ci suba ak ngoon waaye di tudd borom bi ci buy dox moo xam wala muy toog wala muy tëdd sax te mboole ci di xalaat ci bindu borom bi nga xam ne dañoo judd rek gis asamaan ak ni mu mel waaye ñu gis suuf ak ni mu mel ñu xam ne kii bind lii daal ku màgg la ñuy ñaan ci moom di ko mu musal ñu ci li nga xam ne moom mooy safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu wax ne ci hadis mu ne nga wax ne subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar mu ne moomu moo gënal borom bi ci li nga xam ne jant dina ko fenk lu ma sant jant ma sa fenk daal ngay tudd baat yi daal moom moo gënal li nga xam ne moom la borom bi gën a bëgg ci leneen lu dul moom. kon jullit bi am na loo xam ne war na di ko tudde li nga xam ne moom mooy borom bi muy baat yaa ngi nii surtout rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi ñu bari wax loo xam ne suñu yoon nekku ci te wax jooju ñuy wax yépp amaluñu benn njëriñ te wax ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne jullit bi na koy wax mu fees dell ak li nga xam ne moom mooy njëriñ ndax tudd borom bi day nekk loo xam ne day diisal li nga xam ne moom mooy bàmmee mooy diisal li nga xam ne balance yawmal qiyaam ndax boo waxee subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar yooyu day diisal li nga xam ne moom mooy balance. ci beneen xadis yonent bi day wax ne subhanallah walhamdulillah ñaar yooyu dañuy diisal li nga xam ne moom mooy balance yawmal qiyaam. ñu jële ci Abi Darda yal na ko Yàlla gërëm mu ne ndax duma mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ndax duma leen xibaare ci ay jëf yoo xam ne ñoo gën a baax ñoo gën a sell ci li nga xam ne moom mooy borom bi te moo gën a yëkkatiku li nga xam ne moom mooy daraja te moom moo gën dundale li nga xam ne moom mooy wurus ak xaalis te moom moo gën ngay dajeeg noon bi di dagg baatam muy dagg sa baat ñu mel ni dañ ne ko kay mu ne loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy tudd borom bi. kon tudd borom bi gis ngeen daraja bi nga xam ne moom la am kon moom moo gën sax dem xeex ak noon bi moom moo gën dundale ci yoonu Yàlla waaye moom moo gën a yëkkatiku daraja ci borom bi te tudd borom bi Yàlla daf koo bëgg ndax day misaale ne ki ngay tudd rek danga kaa bëgg. kon jullit bi war na fu mu toll di tudd li nga xam ne moom mooy borom bi. ñu jële ci Ibnu Abbas yal na ko Yàlla gërëm mook baayam
mu ne képp koo xam ne dafa takkoog li nga xam ne moom mooy istighfar yàlla dina ko defal mu génn ci bépp xat-xat bu mu nekk waaye mu génn ci bépp jafe-jafe joo boo xam ne moom la nekk te yàlla dina ko wërsëgal ci foo xam ne moom yëgu ko xamu ko. kon nga gis ne tudd borom bi njariñ yi bëri na ba njariñ yu bëri yépp la làmboo. yàlla buur subhanahu wa taala wax ne yaa ayyuha allazina amanu uskuru llaha zikran kasiran wa sabbixuhu bukratan wa asila mu ne yéen ñi gëm tudd leen yàlla lu bëri waaye sàbbaal leen ko suba ak ngoon. kon wax suba subhanallah wa bihamdihi yi nga xam ne day bokk ci askaaru suba ak li nga xam ne moom mooy askaaru ngoon yi muy subhanallahi wa bihamdihi kon dikk na fii ndax yàlla nee na sàbbaal leen yàlla ci suba yi ak ci ngoon gi. kon jullit bi war nay takkook wirdu yi nga xam ne ci yonent bi la jóge nekkul wirdu yoo xam ne yu ko kenn di jox la waaye yu yonent bi joxe la amul nii nga koy jële amul naa waaye ni la ko yonent bi waxee rek nga koy jële muy wax ko téeméeri yoon suba waaye wax ko téeméeri yoon li nga xam ne moom mooy ngoon. yàlla waxaat ne wala zikrullahi akbar mu ne tudd yàlla de moo gën a màgg. kon gis ngeen comme borom bi moom moo wax ne tudd yàlla moom moo gën a màgg kon jullit bi tout le temps war naa nekk di saxal boppam ci tudd borom bi te jullit bi war na fu mu toll làmmiñam di tooy ci li nga xam ne moom mooy tudd borom bi. mu ne waxaat si beneen aaya ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub mu ne ci tudd yàlla de ci la xol bi dale. kon dara mënul dalal xol loolu li nga xam ne moom mooy tudd yàlla. tudd yàlla bi nga xam ne nag mooy bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko wax mu jóge ci boromam mu wax la ne tudd yàlla bi mais du tudd yàlla boo xam ne benn waay moo ko gént ñu ne lii kat moo ko digle ne nañ tudde nii yàlla ci loo xam ne amul benn tegtal ci alquran waaye amul benn tegtal ci li nga xam ne moom mooy sunna. te tudd yàlla bi la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam dafa am tegtal yoo xam ne ci moom la jógee ci loo xam ne moom moo ko wax te comme yàlla daf ko ne moom de du wax ci bànneexu bakkanam lu mu wax rek borom bi moom moo ko wax yu. kon tudd yàlla boobu moom moo nekk li nga xam ne moom moo gën. yàlla bu subhanahu wa taala wax ci beneen aaya ne yaa ayyuha allazina amanu isa laqitum fi'atan fasbutu waskurullaha kasiran la'allakum tuflihun mu ne yéen ñi gëm yàlla su ngeen taseeg noon yi na ngeen sax waaye na ngeen tudd yàlla lu bari ndax ngeen texe. kon gis nga ba ci jamonoy gee sax jullit bi war na di tudd li nga xam ne moom mooy borom bi ndax amul benn jafe-jafe ci bi ngay tudd borom bi rawatina jigéen ji nga xam ne mi ngi togg wala mi ngi fóot wala mi ngi def leneen mi ngi liggéeyu këram waaye du ko yàqal ci muy tudd borom bi ci dara ndax tudd borom bi amul benn jafe-jafe boo xam ne nit ki moom la ci yéege ne damaa tudd borom bi ba sonn déedéet wala damaa tudd borom bi ba nii déedéet amul benn jafe-jafe ci tudd borom boobu muy tudd borom bi. kenn ci saxaaba yi ñëwoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sariya islam bi dafa bëri ci man ndax dooma digal loo xam ne ci laay jàpp. mu ne ko sa làmmiñ daal bu mu dañ di tooy ci li nga xam ne moom mooy tudd borom bi. kon jullit bi dafa war a nekk koo xam ne fu mu toll mi ngi tudd borom bi ci yooyu ñu ko yonent bi waxee muy subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. mu ne kiy tudd borom bi ak ki dul tudd borom bi mi ngi mel ni kuy dund ak ku dee. kii tudd borom bi moom mooy ki dund waaye ki tudd borom bi mi ngi mel ni koo xam ne ku dee la. même ci kër yi kër gi nga xam ne dañ ciy tudd yàlla bokkul ak kër gi nga xam ne duñ tudd yàlla. nee na kër gi ñu tudd yàlla mi ngi mel ni kër gi dund waaye kër gi ñu du tudd yàlla mi ngi mel ni kër gi nga xam ne kër gu dee la. kon daal jullit bi war nay saxal boppam ci tudd boromam waaye di ci saxal jabootam pour ñu tàmm ko bañ a tàmm yeneen wax ndax nit ki li mu tàmm rek bu ko dee dikkalee loolu lay wax te
déedéet day ñëw di nekk loo xam ne lu bette la. kon jullit bi tout le temps na tudd borom bi pour mu mën a nga xam ne bu ko dee dikkalee day mën a tudd borom bi ci loo xam ne duñ ko sax muy doon loo xam ne lu jafe la. ñu jële ci benn xadis boo xam ne bi Yonent bi rañaanee la dem ci asamaan mu fekk fa taseet yonti yàlla Ibrahim ci bis bi ko rañaanee mu jëm ci kaw mu ne ko yow Muhammad jàngal ci sa xeet nuyul ma saw xeet mu ne ko àjjana de suuf su tàlli la mu ne waaye naanam ndox mu neex la waaye pàkkam de ay garabam liñ fay jëmbat mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. kon lii moom mooy garab yi nga xam ne moom la ñuy jëmbat ci àjjana. comme àjjana benn pàkk la garab ya fay nekk ñiy wax jaam yi di wax subhanallah wala ñuy wax alhamdulillah wala ñuy wax allahu akbar wala ñuy wax laa ilaha illallah moom mooy jëmbat garab yi nekk foofu ci li nga xam ne moom mooy àjjana. te yonent bi dafa wax ne képp ku wax subhanallah walhamdulillah subhanallah ñu daan lay jëmbatal li nga xam ne moom mooy garabu tàndama ci li nga xam ne moom mooy àjjana. kon jullit bi war nay bari lu muy wax subhanallah wa bihamdihi wala subhanallahi alazim. ñaar yi dafa nekk loo xam ne luy diisal balaas la. kon dañuy taxaw fii ñu bañ a guddal ba mu gën a bari ñu de xam ne daal jullit bi war na fu mu toll di tudd borom bi ci ay baatam yi nga xam ne mooy baati borom bi mi nga xam ne mooy subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi wala alhamdulillah wala laa ilaha illallah wala allahu akbar yi nga xam ne tur ay turi borom bi la yoo xam ne tur yoo xam ne borom bi moom moo ko jegoo. te kii tudd borom bi yàlla daf koy musal ci saytaane ak lépp loo xam ne daf koy lor ndax saytaane day soo tuddee borom bi mu daal di daw daal di làqatu ci. kon jullit bi war na fu mu toll di tudd borom bi ndax mu di mucc ci li nga xam ne moom mooy saytaane ak ay mbokkam ci lépp lu mënti doon. kon ñu ngi leen di ziyaarawaat di leen baalu àq di wax ne wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. waa kon ci Laayante Biir TV ñu ngi sàkk ci mbokk yépp ñu daal di abonné ci chaîne bi muy chaîne bu am solo muy Laayante Biir TV di taxaw pour jàllale li nga xam ne moom mooy kàddu borom bi. yal na ko yàlla def ci seen misaanu xasanaat di lu leen wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.